maanaam nit ki xaarim nit ki daa war a dem fii ak war a dem fii loolu sëñ bi dañ ko war a jëlee ci réew mi mooy la ma leen waxoon rek ca tàmbali balaa ne leen woon bu ko neexee dem ci kër càgga ja fu ko neex def waaw ndax sax première fois kenn génn ñu ci kii daa war a dem fii kii daa war a dem fii parce que ba muy def conférence de presse daa wax ne bu ëllëgee bu ma bëggee demaat damay demaat mais loolu mooy yoon waaw bu ëllëgee bu ma bëggee damay demaat parce que waruñu laa sàkkal fooy dem ak foorul dem fooy aw ak foorul aw parce que nit ñi moomuñu la ba war laa wutal foo war a dugg ak foo warut a dugg waaw am noonu it mënoo fexe ba noonu ba bu la bëggee taqal du la taqal l'essentiel que lam lay taqal fexeel ba mu nekk dëgg loolu moo ci am solo waaw waaye Sweet Beauté moom ñàkkoon faa dem musiba la de bu fa demul woon ba tey ñu ngi ci cas commune cas contact waaw lee dal waa Siina ñuy dal waaw ñu continuer duñu toroxal di ñu teg ay coono di ñu duma te duñ ci mën tous waaw waaye ba nee Sweet Beauté ñeenti téeméeri nit dee nañ fi faale wuñ ñu jaale wuñ ñu toppatoo wuñ waaw sëñ Muntaxa mujjoon a jël xaalisam di wër di jaale ji loolu doo nga amoon Sénégal mel ne mooy président te président bi faale wuñ woon lijjanti wuñ fukki nit ak ñeent yi ci dee mosu leen a jaale mosu leen a faale mosu faa yónnee dara waaw enquête amut dara amut waaw li lay wan ne nag ñàkkoon a dem gi musiba la ban demee Sweet Beauté ba tey sawaay dem fa ba tey ci la commencé néew doole te néew doole googu day continuer bu forcé tey dañ koy duma mu jóge ci réew mi waaw munu ci dara 2024 après 2024 sawaay duñ jiite loolu jeex na te Sweet Beauté ñu ko indil